koñ bi wiyal suñ ñeent fukki gone ak juróom-ñeent ñu ngi nii nag xujjooral ku ko gis ci statut yi ak TikTok parce que Serigne Fallou Mbacké njàngal sa doom nga jee Xaari Mbacké bi waaye caga international juróom fukki gone ak nangam tëdd na ko gone yi tuuti mu leen di baaraam ñeen ñi mu leen di macceloo bagaasam yi barke Serigne Touba kii doome xaj dëgg ngi nii kuy wër doome xaj ba yam ci kii dëppal doome xaraam fi nee ngi nii sëtub sëñ ma numbe xabaal na nag doomi sëñ Abibu waaye caga international la mi ngi nii ak xujjam ji daw na nag sëtub sëñ ma numbe xabaal na nag doomi sëñ Abibu waaye caga international mi ngi nii ak xujjam ji daw na nag viol na suñ gone yëpp daw bañu fi waaye fu ko waay teg bët ba jàngaloo ko sa doom jeexal leen bu dee jigéen mu jeexal leen bu dee góor mu jeexal leen ñëpp bawut kenn góor ak jigéen bawut kenn mi ngi nii ñun nag moom la ñuy wër fu ñu ko jàpp moom dinañ ko def ci musiba naaru laay ñeenti at waaye corona ba léegi muy couvre-feu ak suñ gone yi ci néegam